jërë ngeen jëf mbokki internet yi nii nañ leen bu baax ziar leen amaat nañu mbégte del si ànd ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk di nuyu internet yi waaye itam di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak ñun di wax ne bu fekkee gan nga ci seen bi abonné nga bës ko sa notification bi waaye itam nga partagé ko ngir ñeneen mën ci daal di jot dañuy daal dikk ci xibaar yi biir réew mi maanaam réewum Sénégal ak la nga xamante ni rek daal dinay fës ni ki tey ñeel député bi di Cheikh Bara Ndiaye moom nag ñu xàmmee ko lool ci ay révélation yoo xamante daal da koy faral di def ci penc mi mën naa ne lu toll ci juróom-benn weer a ngi nii wala lu ko ëpp sax moom mii di Cheikh Bara Ndiaye daal ay révélation nit ñi dañ ciy bàyyi xel saa su nekk daal dinay dellusiwaat nag ci page Facebook am moom daal di fay xamle ne daal kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay recevoir Amadou Ba mi nga xamante ni nag moo nekkoon ancien premier ministre ci jamono yi Macky Sall moom mi daal dinay gisee ak président Bassirou Diomaye Faye bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Bara Ndiaye moom Amadou Ba nag moo nekkoon ancien premier ministre bu Macky Sall waaye itam nekk ci parti bi di jàmm ak njariñ moom mii di Amadou Ba daal di koy jiite moom Cheikh Bara nag nee na dina ci dellusi ci nu mu gën a yaatoo maanaam dana dellusiwaat ci yile révélation daal moom dana ko gën a yaatal ngir nit ñi mën a gën a comprendre daal li mu wax fan la ko daal di teg moom mii di Cheikh Bara Ndiaye dañuy daal di demaat ci leneen ñeel ab bras de fer boo xamante ni nag daal dinay dox jamono jile nag ci li nga xamante ni nag moo di mbirum Prodac ci juge bi ak ñi nga xamante ni moo di parquet finance ndax nag jamono ji kii di Mamina Daffé moom nag ni ki tey jii di le 22 avril 2026 bu ñu sukkandikoo ci Libération lam ñu daal di xamal daal mooy Mamina Daffé mi daal juge bi da ko daal di bëgg a bàyyi mu daal di ñibbi këram la ko waral nag mooy moom mii daal dafa am ak wér-gu-yaram goo xamante ni moom jàpp na ne daal mënu koo nekkee ci biir kaso bi moom mii di Mamina Daffé nekk ancien coordinateur du Prodac ñu tuddan ko ci mbirum Prodac ñu daal di woon koy téye doon ko toppee complice d'escroquerie portant sur des deniers publics waaye itam faux et usage de faux en écriture privée de banque blanchissement de capitaux lii lañ koy toppee moom mii di Mamina Daffé nekkoon ancien coordinateur du Prodac moom nag jamono ji nag lii la bu ñu estimé koppar ga mu nga daal toll ca 682 millions de francs CFA moom nag jamono ñi daal di yëg ak wéradi ci biir kaso bi mu daal di nekk jamono ji nga xamante ni moom dañ ko daal di mandat dépôt depuis novembre 2024 moom nag dañ ko daal di bëgg a bàyyi ka daal di joxe ndigal nag mooy juge bi waaye ci jamono jooju nag parquet bi moom daal di lànk ndax daal la mu bëgg mooy daal di amal lii nga xamante ne daal moo di appel ngir nag ñu xool ndax moom mii dañ ko war a daal di bàyyi mu ñibbi këram bàyyi maanaam may ko liberté provisoire ngir mu daal di ñibbi mën a faju moom nag jamono ji daal parquet finance la ñuy daal di xaar ci ay mbiram ngir nag ñu xool ndax daal lile chambre d'accusation bi daf koy daal di dëggal wala déet kon daal nañu xaar jamono ji kii di Mamina Daffé day daal di wéy di des ci kaso bi gannaaw ba nga xamante juge bi nag daal di woon na koy accordel ab liberté provisoire ngir mu daal di ñibbi këram mën a faju parquet ba moom parquet finance la mu daal di xamle daal mooy daal di nay lànk lile ndax la mu jàpp daal moom mii di Mamina Daffé mën na fajoo ci biir kaso bi mën nañ koo téye waaye tamit di ko faj kon nañu daal di déglu jamono ji ñi nga xamante ñoo di chambre d'accusation financière moom nag moo war a joxe kàddu gu mujj ci lu ni mel waaye itam ci ak fàttali rek ci mbirum affaire Prodac bi ñeel kii di Mamina Daffé le 6 janvier 2025 ci la le magistrat instructeur du parquet finance moom nag daal di woon désigné cabinet d'audit bi di Abdoulaye Dramé mu daal di nekk li nga xamante ni moo di expert comptable bi ngir ñu daal di ubbi ab enquête ci li ni mel moom nag ci la daan doxale mission bile ñu tuddee ko mission de l'expert lu toll ci 60 jours yoo xamante daal da doon vérifier lii nga xamante daal moo ñeel activité entreprise TIDA ak ITA mu nekk loo xamante nag ñoom daal dañ ci daan wër ay information yu leer a leer ngir vérifier yëf yi daal ñeel li nga xamante ni moo di ay équipement du port de Dakar vers les sites du Prodac ba léegi nag lile ci la ñu daal di tegee loxo kii di Pape Malick Ndour ex ministre de la jeunesse ci jamonoy Macky Sall moom mi nag ñu koy inculpé waaye itam daal di koy takkal li nga xamante ni moo di daal di koy may li nga xamante ni moo di placé sous contrôle judiciaire waaye itam daal di koy placé li nga xamante ni moo di bracelet électronique moom mi di Pape Malick Ndour ca jamono jooju nag dañuy daal di desandi ndax ñu bari nag ñu ngi confondi affaire Prodac bi ndax daal di lay laale ak mbirum Mame Mbaye Niang ak kii di Ousmane Sonko waaye loolu nag ñoo bokk mbirum Prodac bi waaye nag yëf yi bokkul
yëf yi daal bokkul ndax kii di wax naa ko tout à l'heure kii di Mamina Daffé moom problème ak Ousmane So ak problème bi nga xamante ni moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang dara bokku ci maanaam dara laalu ci ay dossier loo xamante ni daal ñaari dossiers yu wuute la ndax bu ñu dikkee ci li nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang seen problème mu diffamation la ndax Ousmane Sonko moom moo accusé woon publiquement kii di Mame Mbaye Niang daal di koy wax ne daal ab rapport daf ko daal di épinglé muy rapport IGE ci bu Prodac moom moo ko daal di épinglé Mame Mbaye Niang nag loolu da ko daal di weddi woon jàpp ne lii daal ab diffamation dëgg la waral mu porté woon plainte kii nga xamante ni nag moo di Ousmane Sonko ba mu ko porté plainte nag ci la ñu daal di woon condamné Ousmane Sonko li nga xam moo di 6 mois avec sursis waaye itam daal di koy amaan lu toll ci 200 millions mu nekk ab condamnation boo xamante ni daal di woon nañ koy confirmer ki ko confirmé woon nag moo di Cour suprême le 4 janvier 2024 ca rabat d'arrêt ba nga xamante ni woon daal da koy rejeté le 1er juillet 2025 kon jamono ji nag bi lépp dossier ba tey mu ngi wéy ndax kii di Ousmane Sonko moom daal di nay demander à ce que ñu daal di amalaat ab révision du procès ginnaaw ba nga xamante nag moom jàpp na ne am na li nga xamante ni moo di nouveau rapport Prodac boo xamante ni daal di nañ koy signé 2018 ci atum 2018 moom mi la nekk waral nag mu fas yéene daal di sàkkuwaat ñu daal di ubbi bi lépp rapport ngir ñu xool nag bi lépp projet ngir ñu xool nag la ca daal di tukkee kon ci ak fàttali rek di leen xamal ne ñaari dossiers yi daal dossiers yu wuute la yoo xamante ne daal bokkul donte nag lépp ca Prodac la waaye nag dossiers yi ñaari dossiers yu wuute lool la kon ñu daal di jàpp loolu dañuy daal di demaat ci leneen loo xamante ni itam daal di nay xew ni ki démb ñeel ab conférence de presse boo xamante ni nag gouvernement bi doon nañ ko amal ni ki mardi 21 avril 2026 mu nekk ab conférence de presse boo xamante ni nag ñu ngi ko doon amal foofa ca building administratif bu président Mamadou Dia lañ ko doon amale ca teewaayu ñi nga xamante daal ñoo di kii di Moustapha Bamba Guirassy Olivier Boucal Ibrahima Sy ak Déthié Fall ñi la nag di ay ministre yoo xamante ni kenn ku nekk daal am na lu mu daal di yore comme ab fonction ndax ku ci mel ni Moustapha Bamba Guirassy mooy ministre de l'éducation nationale Olivier Boucal mooy ministre fonction publique Ibrahima Sy mooy ministre de la santé Déthié Fall moom nag moom la ñu dénk wàllum infrastructure nekk ab waxtaan bu yaatu boo xamante ñoom daat nañ koy amal ci teewaayu ki nga xamante ne nag moo di porte-parole du gouvernement mu nekk conférence presse boo xamante nag daat dañ cay amal ay points yu yaatu yoo xamante daat nañ koy souligner ndax daat nañu ñëw ca pacte national de stabilité sociale daan nañ cee ñëw muy nekk ay objectifs yoo xamante nag daat nañ koy amal ñeel li nga xamante ni moo di consolider le dialogue social waaye itam préserver li nga xamante ni moo di climat apaisé bi ca gouvernement ba tey ñoom itam daan nañuy amal ay points yoo xamante ni daal daan nañu dikk ci ay avancement yoo xam ne daan nañ koy amal ci ay yu ñu enregistré waaye itam ay défis yoo xamante daan nañ koy rencontrer ay défis ñeel li nga xamante ni moo di ay perspectives pour li nga xamante ni moo di renforcer cohésion sociale bi nga xamante ni nag daat nay am ci mbirum infrastructure tamit Déthié Fall mi nga xam moom la ñu dénk lu ni mel moom daal dina ci ñëw ci ay bilan yu yaatu ci ay projets yoo xamante ni jamono ji daal dinay pare muy xaar président de la république ngir mu daal di koy mën a inaugurer moom mii di Déthié Fall waaye itam ay projets yoo xamante jamono ji ñu ngi en chantier ñu ciy liggéey bu mucc ayib moom daal loolu daal di xamle jamono jile kon li ñu mën a jàpp daal mooy gouvernement bii nga xamante daal mooy gouvernement bu Ousmane Sonko ci njiit li moom mi di premier ministre kii di Déthié Fall daal di woon nay génn amal état de lieu ci liggéey bi nga xamante daal dina koy amal ci ay chantier yoo xamante jamono jile egg na mu jay xaar président de la république ngir mu daal di koy inaugurer waaye itam ay chantier yoo xamante ni jamono jile mu ngi en cours ñi ciy liggéey boo xamante rek jàpp na ne dina egg tey mën nañoo jàpp ne li nga xamante ni moo di voirie ak connectivité agricole bi nga xamante ni moo daal dox ci diggante Daara Mbëlëxeen avec Bretel jàpp fa nga xamante ni moo di yang-yang Kaxoon Mbos ñii bi ba ci Tiwaawoon Daaru Alpha ak Pambal foofu nga xamante ni daal dina yegg moom jamono ji la mu cay xaar mooy président de la république ñëw daal di koy inauguré kii di Déthié Fall di ministre bi nga xam moom lañu dénk wàllu infrastructure moom daat nay amal ay projets yu bari yoo xamante ni fas yéene koo livré ci fan yi ñu jëm lu ci mel ni tronçon bi nga xam te mooy autoroute à péage bi nga xam moo dox ci Mbour Tadiaye itam nekk na liggéey yoo xamante ni jamono ji daal le 29 avril 2026 jàpp na ne moom war na ko mën a livrer war na ko mën a ubbi ngir mu daal di commencer liggéey ba waaye itam li nga xam moo diggante mois de le 20 mai jàpp le 5 juin 2026 itam dina amal ab mise en service la nga xam moo di Tadiaye Kaolack kon daal la ñu mën a jàpp ca conférence de presse bi la daal mooy gouvernement bi daat nañuy dikk ci ay poñ yu yaatu ci ay activités yoo xamante ni wala ay chantiers yoo xamante ni daat nay nekk en cours ñu koy liggéey waaye itam ay liggéey yoo xamante ni daat nay pare ba ñuy xaar président ngir mu ñëw inauguré ko bu ñu sukkandikoo ci Déthié Fall mi ñu dénk wàllum infrastructure bi
moom moo ko daal di xamle. kon loolu moo daal di woon gën a fës ni ki tey jii ci xibaar yi. kon loolu moo fi daal di woon gën a fës ñu ngi leen di jaajëfal bu baax am mbégte ànd ak yéen saa su nekk nag di wax ne woy leen di abonné di partager waaye itam bu leen fàtte di bës cloche de notification bi nañ ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf.